ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant bi amal mbégte contentement saa su ne di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di actualité ak différentes plateformes yi ñu ànd ak yéen di Thiowli Sénégal ak li nga xam ne moo di Wëndeelu TV mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax comme niñ koy gisee ñun ñëpp mooy actualité bi nga xam ne moo di actualité faax di Lac de Guiers numéro 2 génn li nga xam ne moo di prison daal di sant ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo waaye tamit gis nañ ni fan yi ki nga xam ne moo di Eumeu Sène dox na ci digganteem ak Franc nee na ko boo moo soxlaa da ngay jaar ci sama kaw booy ba pare soo koy ñëw ci man loolu daal di jur ay polémique yu bëree bëri waaye Lac de Guiers tamit dem na seeti ki nga xam ne moo di Père Bécaye Mbaye toogaat fa santaat ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo encore une fois tey ñu seet si ki nga xam ne moo di Gora Mbaxal l'ambassadeur nekk koo xam ne min ngeen ko lool suñuy bëti écran ñuy waxtaan ak moom à chaque fois bu làmb yëngoo wala ci chronique jëm ci làmb ji Gora maa ngi lay nuyu di la siyaar. vidéo maa lay nuyu jëmi sa xarit sa caméraman di sant yàlla di julli si Baay Laay alayhi wa salaam di sant sama ñaari waajur di gërëm sama famille ñëpp di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm am xam nga murid Tijaan Xaadir Laayeen Ñaseen di wax ni képp ku seetaan vidéo bi yàlla la yàlla fekk si jàmm ma nga am jàmm di ñaan daal yàlla na jàmm ñëpp am jàmm si barki Seydina Muhammad xam nga gërëm àdduna quoi waaw yaa ma gën a xam. ay ca mu nekk lu am solo ñu lay sant ak gërëm ci nangu gi nga xam ne nangul nga fi ñëw seetluwaat la waxtaanee li nga xam ne moo di làmb naka nga gisee vidéo boobu di Lac de Guiers bi mu génnee prison taxaw ci buntu Rebeuss ne maa ngi sant ki nga xam ne moo di Modou Xarañ Lo ndax ñëw na fi ànd ak ay mag yi ak ànd ak fekk ñoo xam ne ni tey ay kilifa la ngir dox ci ba mu mën a génn fii ma nekk. waaw loolu sant yàlla la rek parce que àdduna moom ay tolof tolof mënul ñàkk si àdduna. xam nga Lac de Guiers lii ko dal nii kenn ñaanul yàlla mu dal la polémique bu ne di nga ko si gis lu ne di nga ko si gis waaye nit ku ne moo la gën a xam boppam xam nga ñuy ñaan yàlla lii yàlla bu mu ko dalati yàlla bu mu dalati benn mbër bu nekk si làmb yàlla bu mu dalati benn personne nit daal bu mu dal kenn daal si àdduna parce que nattu moom du wees ala kulli ali xam nga nattu bi yàlla na fi yem quoi waaw loolu laa am lu ma si waxagum. mais naka nga gisee maanaam mu insisté ci ki nga xam ne moo di sa waa ji di le roi des arènes Modou Xarañ Lo doomi Parcelles ci maanaam geste bi mu rafet c'est la première fois ñu gis un roi des arènes moo ko mbërëm daal di am problème mu taxawee ko à ce point naka nga ko gisee. waaw parce que àdduna moom ku nekk ni sa dégguwaay toll ak ni sa xol toll rek ngay def ak sa jëf waaw parce que du Modou Lo rek ku mel ni sunu Pape Bécaye Mbaye def na si lu am solo moo ko jiite xam nga sunu Pape Bécaye muy nit ku baax nit ku nga xam ni kalaa ngaa xam nit mu nekk si ay tolof Lac de Guiers bi nekk si ay tolof ñi nga dimbali la gis moo tax mu wax leen xam nga gémmiñ nag bokkul dëgg wax leneen xam nga te àdduna moom boo si nekkee surtout maa nga dëkk ak nit bu nekkee si problème bu yàggee da ngay gaaf quoi amul nekkal sa yoon baa ñu nekk suñu yoon meen looloo fi ne na gën a bëri comme Eumeu Sène na bëri Alioune Seye 2 garaawul Eumeu Sène nee na bàyyiwoo benn xale ak yàlla moom nee na moom xam nga man nit mu dee daan xale bu ndaw waaw yàlla ko jik moo tax fi mu taxawee dëgg nan dewaa leneen lu waaye man bon sama xol a nga jeex sax mais naka ngeen di waajee seen combat boobu combat royal bi waaw pare nañ fépp fatt nañ fépp commencé nañ combat yàlla bi ngeen di dajeeg de waaw yàlla min bi ku am fulla am fayda waaw Siteu muy nit ku baax pare combat bi nu mu ko pare yaa ngi dégg mu ngi dem na États-Unis ñëw mu ngi Gambie nii toog di liggéey ñun ñu ngi si géej gi di liggéey inde 15 bi comprendre nga làmb la ñun dañuy làmb foofu nu dañuy làmb ba mu neex waaw ñoo ayee ñoom bin ayee làmb na nanu may nag ñu làmb waaw bu ñu kenn fatt waaw yalmin bi ak borom dëkk bi ñooy bëre waaw Modou le roi des arènes ak yalmin bi ñooy bëre na àdduna toog seetaan arbitre ni përëb ñu xool looloo fi ne Siteu di yëngal Modou di yëngal stade bi fees dell déggoo ma de xanaa doo xool mooy Modou dama ko dégg mu wax ko benn wax na ko lu wax ji gën a bëri rek combat bi day gën a métti ci yow loolu lu am la Modou lu mu la wax da koy def coow li bu bëri gisoo nii seddal nan bàyyi nañ mu set non xam nañ nu mu demee du nay ngaaga jàmm gën du nay ngaaga de xam nañ nu mu demee de ay ci sama waa ji na moon naa la billaay maa la raw bàyyi ay ma bàyyi la nga tàggoo mbokk waaw sant ak ngërëm a njël na di gërëm sama waa koñ yëm nga ñoom Issa Laay libaas sama mboor bi xam nga doomu nday Talfa xam nga ma koy gërëm di gërëm waa Arlem bi Issa Laay di sama doomu nday yaa ak libaas xam nga sama waa koñ Arlem bi ngeen fekk mu buntu mairie bi di gërëm Sénégal bu dee wax ji dafa dépassé wu maa ngi jégalu nit laa rek xam nga simple sénégalais laa dëkk si dëkk bi du ma wax kenn lu ñaaw du ma dox wax kenn lu bon làmb la dañuy waxtaan pour mu neex nangam mais dumu dépassé kenn duñu wax kenn lu ñaaw bu dee wax naa fi luy gaañe ngeen jégal ma xam nga Sénégal dafa nekk dëkk bu naqaree waxee xam nga soo génnee ñu ni dafay li muy génne dafa bari soo waxee ñu ni nangam xam nga rek mais nag yow yaay gëm-gëm sa bopp
yaa ngi dégg yaay am dëgërluwaay Sénégal gëm sa bopp xam li nga dawar nga def ko man noonu laay demee meen xam nga di gërëm Sénégal ñëpp Pikine Guédiawaye jàmm gën Fass xam nga mooy booy bëggoon yóbbu sa pôle ci combat ba waaw bàyyi loolu booy ay booy lan rek xam nga dañ sibul xam nga de man dama ngaaka fekk benn xël mbaa taxaw nga da nga yóbbu kóolam loolu ba kenam ngay yóbbu rek man fu ne laa jaar judo man dama jaar fu garaaw dama jaar si ñaay bi billaay wallaay taalaay daje naa ak lu ne lépp am na fa su ma jaar lépp am na fa te dama teggi déggoo ma ne xaajal la ñëw jaar si xuus judo man du ma ngaaka billaay wallaay taalaay ma bëgg a laal sama bakkan bi ngay jot de tollu ma ni nit ñi nag mais nit ñi di toll ni mi ra faalewu ma leen de doo ragal de sax doo ragal yab yàlla la man bon lii laa juddoo réglé Balla Gaye bu ñemee na jël si booy yu bëri ñu xam ne Balla Gaye ñëw na yaa ngi dégg waaw ñun foofu lañ tolloog ñoom tolloog nag ñoom feneen waaw mais naka nga déggee communication Eumeu Sène nee na kii nga xam ne moo di Franc maanaam bu ko soxlaa na jaar ci nga xam ne ay booyam waaw Eumeu Sène tapet laaj ma ay yeneen ay Ama Baldé yi nga may laaj li mu wax métti na ne parce que Franc tontu na ko Franc am na droit tontu ko parce que Eumeu Sène Franc dafa pare woon si xam nga nit booy jaay la classe da nga koy am booy jaay dignité da nga koy yor yow nee nga dootoo wax si Franc bëre woog Franc ni dootul wax si yow nga xëyaat di bëri waa ay 10 combat 12 ans dama xool 12 ans ni ko Franc def yaa yeb Franc mais 12 ans yabul Franc waaw 12 ans bu rek Demba Ndiaye mënul daan caatu yora na réglé xam nga làmb du tëbal Franc dafa liggéey ba toll fi mu toll nan ko jox gëddëm yaa ngi dégg nan ko jox gëddëm 12 ans am na fi ay adversaire fii ay Ada Boy Baol yaa ngi dégg ay Mor Yikini ñooy moro ay Laye Pédagore sax jéggi na ko ay bébé Modou Lo ñooy boromu du saane waaw ñun duñu carka mais est-ce que de Franc ni nga communiqué moo tax la Eumeu Sène ba ñu bëre moom parce que nee na booy bi waaye loolu tapet la ay waxu tapet la Franc dépassé wul kenn Franc du muy waxee dafa raisonnable xam nga ku bëgg a gis tapet lox bi Franc bëree 13 combats 13 victoires gisul woon tapet gisul woon ni Franc dafa réew 13 combats 13 victoires nga bëri ka ba 14e nga commencé yegg si mag ñi naan da nga réew mais nan xoolaat loolu bu dee Sénégalais bu ñu doonul naafiq ak di wax dëgg nan wax dëgg bu jotee nan ko wax quoi te dee 13 combats kenn musul wax da nga xamadi nga bàyyi ba 14e combat bi nga war a am yéeg si gannaaw yi rek gannaaw yi ñëw ne da nga xamadi mais que pasa apala mucho waay apala mucho Eumeu Sène apala mucho lu xew lan moo xew que pasa waaye quel est le problème bunu kii quoi bunu jaxaseeg àdduna men waaw bu ñu sonal non dañu bëgg a jaxaseeg àdduna ndax ay wax bu ñu sonal Eumeu Sène li mu fi wax moo ëpp que li Franc wax mais quel passe mbër wax na fi lu gën a garaaw loolu borom mbërëm ñu tere ñu bëri nañ waaw mais lan la bu bëriwul ni dëkk Balla Gaye lu ne wax na bu bëriwul nanu may yoon bi yoru suñu wërsëg waaw ni da ngay yéene say rak Eumeu Sène yéene woo say rak yow problème yëpp nga dugg bu ne 1 ñu ni Tyson 2 yaa ngi dégg ñu ni waa Pikine xam nga 3 ñu ni nangam mais bu yàggee da ngay gaaf quoi Eumeu nekkal sa yoon bàyyi ñu nekk suñu yoon men looloo fi ne waaw Parcelles loolu si bañu te billahi wallahi taalaay yaa ngi fi maa ngi fi di nga dox ma dox lu garaaw laa lay wax yow Boucher da nga war a régler xamoo sa bopp ku ñàkk a gëm sa bopp nga dafa buuji tamit maa ngi koy dégg muy wax ay waxu yaay ak ay doom yaa ngi dégg na régler bopp bu amee li muy wax na wax ay mbërëm yaayam xam nga bu ñëwee di wax Modou yaayam nee na moo wax du bëreeg Balla yoon sekkunu koog loolu Modou sekkul ak moom loolu dafa buuji da ngay régler booy wax nga wax yaayu jàmbur ñeneen ñi wala sa yaayu mbër moomu moo gën a rafet nit day am respect nit ñun da leen respecté ñun du leen wax lu ñaaw wala ñun kenn yarew nu noonu micro dañuy tiimal mais duñu si wax lu ñaaw dinañ neexal mais yéen da ngeen ëppal xamu leen seen bopp xam nga mu ngi mel ni Barça tey bu gagné Ligue des Champions duñu gëj a am victoire ñoom waaw xam nga Boucher li mu wax ayut yaa ngi dégg moom dafa ne jàpp ne mbërëm moo mën Modou Lo foofu lay waxee waaw ñuy wax ay Franc muy minimiser Franc Balla Gaye man non ba Franc Balla Gaye combat boobu ñorul dafa ñor yàlla moo ko mën ngeen bañ a bëree ñun on est d'accord yaa ngi dégg mais mënoo wax ba nekkul au top Boucher yow kenn laaju la kenn dimal la mégóri la Balla Gaye am yaa ngi dégg du mbër barki Demba Ndiaye la fi bëre booy Dakar di daw di nangam ak ba Sa Thiès moo ne nga bëreel daanoo xam nga day Boucher day yàq làmb defarul làmb xam nga li ma la kenn nawloo ko si làmb na nekk nit mu topp si boorom bi ak li muy def nii looloo koy may waaw si bu si boorowul du am na continuer noonu ñun loolu lañ gëm moom loolu la gëm king boxing de waaw doomu mbaay comme ay affaire yooyu man rëg-rëg bu nu amoon king boxing maa moom bu mu daane ni mu dóore sawaay benn dóor man dama ko def million jarul loolu
waaw bëgg million bay li da ngay fighting aduna da ngay rayante ba nit ñi xam ne rayante ngoo ay nii laa def dan ma xool dan ma nangam loolu rafetul am na yenn image da ngay am doom am jabar xam nga say doom di ko seetaan da nga war a rafetal sa image waaw mais si boor yi ngay siw ak yi ngay def gars yi gëmuñu la ñun Parcelles yëgunu ni sax yow existé nga kon bàyyi nu gémmi sa gémmiñ gu ngande googu ŋaangal ñu wadd ñun mënoonu seex Parcelles nag dana leen wax dara ñun dana am si lu ñu jëm muy combat royal ko bëri coow déglu ma coow na ñëw ñu coow combat royal lan am ñu ak Siteu da xam nga Boucher lu ko waaye wax mu delloo maa ngi koy xaar man yaa ma yab mais Boucher yabu ma xam na ma bu baax xam na ma bu baax waaw fi muy siboor si Lat Diop ñoom xam nan ma waaw moom fi muy siboor si Lat Diop man ñooñu xam nan ma waaw man ak ñoom man sa Lat Diop dama ko tuddee sama doom te yenn yi nekkuma si na dina réglé yaa ngi dégg ñun dan nekk si combat royal te ñooñu ñun du ñu déstabiliser waa Géejawaay du ñu déstabiliser ku mel ni ay Boucher ay Tababoy ay Balla Gaye yaa ngi dégg ak ñeneen ak ñeneen du ñu déstabiliser suñu koron bii ñu bëgg a bëre yaa ngi dégg nan nu may jàmm may bàyyi nu ñu bëre ñun danam combat ñun ñoo fi def lu kenn deful dans 1 mois ñu bëre si ñaari jëkk na fi teg benn trophée avant combat bi coow li bari torop yaa ngi dégg ñun nag dañ nekk suñu combat Balla Gaye dégg bu amee lu muy wax na bàyyi ban bëree ba pare mu wax ñun dañ nekk si contrat ak Siteu war a bëre ak Siteu du Balla Gaye 2 moo ñuy déconcentré suñu combat du mooy yàq suñu combat moom loolu la bëgg Balla Gaye 2 li nga bëgg du la si fekk si li nga bëgg du la si fekk si suñu combat doo ko yàq doonu déconcentré loo waaw li ngay bëgg a def nag muy bëgg a doon soxor te nit du soxor xam nga Omar yow soxor waru la ak wax ju bari bu dee yaay empereur yow mënoo wax sax empereur yow li nga nekk mënoo ko wax mënu ko wax yow li ñu la defal yow mënoo ko wax nga bëgg sonal nit ñi ak ay wax ak ay nangam ay móodu ay lii mënu ko prononcé dem leen ngeen xool bu ko prononcé ngeen ñëw ngeen xam ne man li ma moo amul daf leen jël vidéo yi bi ko way jox sinti bi ne daa mel ni empereur neex empereur yow yaa xam loolu nga mais nga xam loolu ay weeru de 101 millions waaw loolu moom sant yàlla la ku yokkul yaa wàññi mbër buy fayeeku weer ñun yéene na man day góor a yéene naa ko wax dëgg yàlla parce que jullit laa damay xëy di liggéey di fayeeku man kon bu ñuy fay sama morom surtout ma làmb dem ba am fayeeku sant yàlla la mais li may wax mooy ku mu neex ku mu naqari Balla Gaye 2 du yow yaa ñuy déconcentré suñu combat bi ñu jëm lu garaaw laa lay wax commencement nag coow amoon na wax leen moom bëri na ba pare yaa ngi dégg bëri na l'empereur ba pare nanu mooy ñu bëri suñu roi des arènes bu suñu contrat jeexee bu bëggee combat wala mu bëgg a wax si Modou na wax yaa ngi dégg mais nii coow li bari ay lii ay ko fi waxati ay nangam ay kii xam nga nanu may jàmm quoi daanu daan ñu nekkuñu si loolu expression la ñu nekk lu waay neex aw mën na ko wax non bañunu loolu mais du moom moo ko war a wax Modou musul jëmale kàddu si Balla Gaye 2 si wàllu empereur bi waaw musu ko jëmale kon Balla Gaye 2 na am classe na am tuuti dignité waaw moom c'est le champion moom Modou la fi yàlla teg supporter rek ñeneen ñi mën nañu wax mais acteur bi warul wax toolu fu muy waxee bu ko ay fanam jël rek bu ko ay fanam jël xam nga di ko wax korog lu tax korog bi mu daanee ba dem kër Aziz Ndiaye di reer lu tax ñoom fanam bi nga tiimaree micro di wax waxul yëngal na bopp bi ñu ko soxla waaw yëngal waaw kon na continuer yëngal boppam bu mu ñëw ba tey yaa ngi dégg dernière signature muy tàllaxu di bëri wax di yëg boppam ñoo ko dàq wax fuuf xam nga Boucher moom na gëm boppam Boucher Ketchup gëmal sa bopp Boucher gëmal sa bopp nga bàyyi Franc yow Franc defu la dara yow da ngay jéem a doon ni ñoom Franc doon nga bàyyi sibooru bi ak topp si ginnaaw nit ñi yow loo am rek da nga ko sibooru yow mosoo daw ñu ni Boucher mooy liggéey lii da nga sibooru ba ubbi restaurant ñu xam na lépp da nga war a régler waa Parcelles loolu si bañu te billahi wallahi taala yaa ngi fi maa ngi fi di nga